kullu af'alil ibadi mbolem jëfi jaam ña tuktabu def na leen bind lil hadul ngir maanu ga rek de la ta'zubu du ful du faddu an hilmi rabbi walis xamuk sama borom mu ne nag jaam bu ne jëf ya muy jëf te mel ni am na ci coobare ñu ngi koy bind bu ëllëgee ñu fay ko bu dee aw yu ñu fay ko yu bu dee safaan ba noonu waaye nag bul defee ne buñ ko bindutoon yàlla da koy fàtte mbaa da ko dul xam lépp la yàlla xam du ca fàtte dara waaye nag buñ ne jaam bi kat am na ñaari malaaka yoo xam ñu ngi ànd yow looy def ñu ngi koy bind xëy na muy fàttaliku loola di góorgóorlu loola jàjj ko ba moytoo jàdd ndigal rek moo tax waaye yàlla moom ñaari malaaka nekk fa di bind jëfi ab jaamam ak ñu ñàkk faa nekk ñooyemoo rek waaye jaam bi ci bopp lañu bëgg a dimbali rek bu ko see xam ne am na ñaari malaaka yu ànd ak moom kee di bind ay jëfi yiwam kee di bind ay jëfi safaanam loolu tax ko góorgóorlu ba di góorgóorlu ci lu baax day moytu safaan ba war risku wërsëg wa xaqan ci dëgg-dëgg maa mooy la nga xam ne yun tafaamu def na jariñoo bi ci moom xalaalun moo xam day aji lew aw makruhun wala muy lu ñu sib aw mumtanihun wala muy aji terewu mu jublu ci lu araam ci pas-pasu ahlu sunna nag ñoom dañuy jàpp ne lépp lu nit jariñoo mbaa leneen jariñoo ko ci yàlla sàkk te ñuy lekk ka naan ka jariñu lépp lu jëmm jariñoo rek wërsëg la wu ko yàlla wërsëgale bu fekkoon doon wërsëgam du ci jot bari ko mën a jëfandikoo doonte sax yëfi jaambur la yoo xam ne léwu ko waaye moom xas na ko jëfandikoo rek dañuy jàpp ne wërsëgam la bu doontoon wërsëgam du ci jot bari ko jëfandikoo ki gëm yàlla te am pas-pas nag mooy war a seet balaa jariñoo dara seet ba xam lu lew la wala lu lewut la am na nag ñuy wax ne jaam bi la mu moom rek mooy wërsëgam lu mu moomul du wërsëgam donte da ko jariñoo it du wërsëgam lu mu moom rek wërsëgam la bu fekkee jëfandikoo ko daa nekkul muuram rek to dañuy xaajale muuram nekk ca ak muuram ñàkk ca nekk dañuy jàpp ne moom lu mu xës moom rek wërsëgam la donte muur loolu ko it ni ki ñu sàcc ko ci moom mbaa ñu nangoo ko ci moom ci doole it teewul loola wërsëg la wu ko yàlla sàkkal waaye pas-pasu ñu nekk ci sunu daal mooy jàpp ne jëmm ji ameeru tey jariñu lépp lu mu jariñoo rek daa fekkan muy wërsëgam moo xam nag dadi lu lew ca moom baa mu doonoon luñ araamal ca moom baa mu doonoon lu ñu siboon mu jëfandikoo ko waaye bu ko xasee jëfandikoo rek moom wërsëg la wu ko yàlla wërsëgalee wa asbitan saxalal lil ambiya ñeel ñañu soloo al amaanata kóolute wa sidqa akuk dëggal wa tabliixa ak jottali wal fataanata ak matuk xel muy jàll nag ci yonante yi di xamle ne ku ñu soloo maanaam ku yàlla wax yu nit rek lay doon góor it lay doon du doon jigéen gor lay doon du nekk jaam gannaaw bu ko yàlla wax yoo ba noppi nag mën na caa boole digal ko ne ko jottalil bu ko defee kon muy nabiyun mursal mën naa am itam nag joxu ko ndigalul jottali muy nabiyu kese te nekkul mursal mbaa nga ne nekkul rasul bu dee nag ku yàlla wax yu ba noppi jox ko ndigalul jottali am na yetti melo yoo xam ne mënta ñàkk ci moom faaw rek mu amee leen yokk na ci benn sax muy ñeent ñett yi nga xam ne moom nga daan jàng ci téere yi naka jekk mooy faaw kooka day dëggal dëgg rek lay wax du wax mukk lu bokkut ak la am ñaareel ba faaw mu sàmm kóolute gi ko yàlla wóolu sàmm kóolute ga mooy du jege lu yàlla araamal mbaa lu yàlla sib
ñettel ba moy faaw mu jotali ndegam da am digal jotali faaw mu jotali la ko yàlla jotali lo du ca yokk dara du ca wàññi dara mu dolli ca nag foo ko fekk day nekk ku matum xel yaatu xam-xam ndax yàlla ko koy defal day nekk ku rafetu làmmiñ mën a jotali bu baax a baax ci làmmiñ wu leer a leer lam war a jotali alfataanatu mooy am nga yoowute bu baax xam ne mbir yi lool nga xam ne ku ñuy waxal ku ne xam ne ñuy waxee yow fu ñu fekk rek ku yàlla yónni ci biir ña mu nekk moo ci ëpp am xel gën caa rafet nu muy leerale la mu xam ci xolam wa kulluhum képp ci ñoom yi doo dëgëralef na leen bil mu'jizaati ci ay mu'jizaat mooy ci ay kiimtaan yonante bu ne yàlla dana ko may mu'jiza mooy yàlla dana ko may kiimtaan goo xam ne mooy tax ñu xam ne moo ko yónni léegi bu dee yonante yàlla saalihu ci alquran da nga gis la xewoon ca gëleemam nga bu dee Muusa da nga gis la xewoon ca yatam wa bu dee Isa da nga jàng ci alquran nam daan faje fi saasa ku yàlla bind mu ëndaale gumba wala tawat yeeg ki mëntoon faj ci yooyu jamono ni ki siiteeg yooyu yàlla may ko mu di ko faj fa saasee saasa ba mel ne loolu mësta dal kooka yonente bu ne rek yàlla da koy may mu aji sa kiimtaan goo xam ne lu xotti baax lay doon ñoom jamonoon teel kenn du ko ca man mu wane ni moom mi yàllaa ko yónni ñu war ko gëm nag te topp ko bu dee yonente bi moom Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa bari ay mu'jisaat lool am na téere yoo xam ne ñu ko cay wàññi di ko wàññi waaye jàpp nañ ne mu'jisaam bi nga xam ne moo gën a rëy ci mboolem ay mu'jisaatam mooy alquran ci boppam alquran day mu'jisa day kiimtaan goo xam ne ba léegi fii lu jamono gën a dox xam-xam yi gën a yokku mu gën a yéene gën a lottal mbindeef gën a xam ne lii ci yàlla la bawoo du waxi mbindeef waxee ko gën ci ñoom xitaamuhum mooy ka mujj ci ñoom muhammadun te moo di muhammad mboolem ñi yàlla yónni ka ci gën mooy muhammad dana wax ci kanam sax ne mboolem li yàlla sàkk muhammad moo ci gën xadd xus sa jagleeleef na ko bi ru'yati ca gis ga boroomam wal mi'raaji ak yéeg ga bi ruuxi ca rooga wal jismi ak yaram wa bi tanaaji ak ci déyaale ga yonante bi yàllaa ko jagleel mu gis yàlla ci bët yi nekk ci boppam muy bët yi ngay seen yàlla saxal ko kenn ku ne ay bëtam moom mu gis yàlla fii ci àdduna njëkk muy dem ca alaxira loolu yàllaa ko jagleel ba tey yàllaa ko jagleel yéege gam ko yéege woon boole yaram waa rooga yépp yéeg muy ji boroomam ci asamaan suñ boroom déyaaleeg moom lam déyaaleeg moom loolu yàllaa ko jagleel mu bi liwaay ak ci liwaawul hamd am na drapeau ba ñu tuddee liwaawul hamdi su bis pencee daañu ko takkal drapeau boobu mu yorante bi drapeau bi tiim ko moom ak yorante yi ci des nee nañu am na hadis bu wax ne aadamu fa man duunahu min al anbiyaai taxta liwaa'i yawmal qiyaamati aadama ak ku ko féete suuf mooy ku toppoon ci gannaawam ci xeetu yonante yi dañu nekk ci ron sama drapeau bi su bis pencee wal xaw bi ak déegub yonante bi al xaw bi boobu nee nañu alkawsar lañ koy tuddee muy naanuk teraanga goo xam ne mooy gën a weex
soow gën a neex lem xetam dàq xetub misk xeetam yépp ñi ci yàlla baaxee daañu ca naan te ku ca naan doo marati mukk-mukk nee nañu nag la cay taxa naan mooy gëm ba noppi saxoon ci sunna waaye koo xam ne dafa nekkoon ci bidaa mbaa fortoon gëm moom bu dikkee bëgg naan dañu koy dàq nee nañu wax ji gën a wóor mooy dañu naan ci déegu teranga boobu ba noppi door a jéggi siraat ndax nit ñi bu ñu génnee ca seeni bàmmeel dañuy mar lool su ko defee nag yàlla xéewale leen ñoom ñu mu baaxee ñu xéewalu ci naanuk teranga boobu mu jagleel ku baax ki buñ ci xasee naan benn yoon rek duñu marati mukk wal wasilati ak al wasila wa bi shafaahati ak ci ramuma wa bil fadilati ak ci ngëneel la dane moom la yàlla jagleel al wasila nag addis ba daa wax ne daraja ju màgg la ci àjjana ji yàlla jagleel ab jaamam ci jaamam ñi ñaanal leen ma nag ma doon kam koy jagleel ndax yaakaar naa ne man lay doon daldi ne ku ma ko ñaanal rek daldi bokk ci ñamay ram bu ëllëgee am na hadis bu ne ida sami'tumul mu'azzina faqulu mithla ma yaqulu thumma sallu alayya fa innahu man salla alayya salatan sallallahu alayhi ashran ثم صلوا لي الوسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو فمن سأل لي الوسيلة حلت عليه الشفاعة من لم يأتي صحيح مسلم بتي أبو هريرة أن فمني إذا صليتم علي فصلوا لي الوسيلة قيل يا رسول الله وما الوسيلة قال أعلى درجة في الجنة لا ينالها إلا رجل واحد وأرجو أن أكون أنا هو بتي من ابن عباس من قال رسول الله صلى الله عليه وسلم سل الله لي الوسيلة فإنه لم يسألها لي عبد في الدنيا إلا كنت له شهيدا أو شفيها يوم القيامة kon al wasila daraja ju màgg la ci yàlla di jagleel yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam foofee ci àjjana loolu mu ne ku ma ñaanal al wasila yelloo nga bu ëllëgee ma rammu la moom ci boppam daa wax nañ ko koy ñaanale boo dee xool ci صحيح البخاري جلننجي جابر بن عبد الله منه يرنت بما وخون من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته إلا حلت له الشفاعة يوم القيامة كدغ ñu noddu mu wax ñaan gogu faaw rek bu bis pencé mu yello maram ko waxin wowo nak day bari ay nettali bi mu andi ni def rek ati محمدا الوسيلة أنا ندف آتي سيدنا محمدا الوسيلة والفضيلة لم تتك وابحثه مقاما محمودا أنا نجانج وابحثه مقام المحمود الذي وعدته أنا نتلي بدكو تاروت
taarawut maqaaman taarawut mahmudan te am na net li boo xam de taara yaar yëpp ba tey net li bi mi yem ci rek ci allazi wa'adta te am na bu ci dolli innaka laa tuxliful miihaad net li day bari waaye boo ci xas man rek baax na li mu ci teg nag ne ba tey yonante bi moo jagoo ramm daa am ramm moo xam ne moom rek moo ko jagoo muy ash-shafaa'atu al-kubra loolu mooy su bis ci mettee lool taxawaay ba yàgg-yàgg ba nga xam ne buñ leen doon jiite yóbbu sawara it baax na waaye fii mu nekk moom taxawaay baag tiis yaag métit ya mën a tuñ koo dékku dañuy def yonante bu ñu àkk bëgg mu ñaan suñu boroom mu xeet li mu ndefi mu joxe ngànt wax ba ak ci yonante bi nag moom mooy jóg daal di tinu jaami yàlla yi yàlla tin leen àtte leen nag penc mi tas ba ñenn ñu ne jëm fa ñuy jëm loolu mooy ramoo mi gën a mage te yàlla jagleel ko yonante bi waaye nag ramu bu bokkut ak moom rek yàlla may na ko yeneen yonante yi ak ñeneen ci ñu baax ñi yàlla may na leen ñu mën a ramu su bis pencee ba tey moom la yàlla jagleel moom yonante bi ngëneel yu bare bare yoo xam ne da koo soob rek mu gënal ko ci ñi mu sàkk mu baaxe ko xeet ngëneel yooyu ci coobaram rek nga xam ne amu ci kenn ko cay jege rawante na ko cay tolloog moom wa kullu ma lépp loo xam ne xadd jaa ana dikkal nanu anin nabi jële ci yonante bi min malakin ci malaaka aw ambiya wala ñu ñu solo aw kutubin wala ay téere aw yawmina wala sunu bis al axiri bi aji mujj aw amri sama wala mbirum asamaan yimaan naa sunu gëm bi ci moom xayban mbir mu muy kompa xadd lazima war na yi ñu war a gëm ci lislaam moom ci gàttal juróom benn la muy yàlla ak malaakaam yi ak téere yi wàcce ci asamaan ak yonante yam ko wàcce ci ñoom ak bés penc akub dogal waaye nag boo ko dee teqale ay benn benn dañuy xaw a bari mu bëgg cee jukki nag ci ak teqale yi nga bëgg a dégg daa jëkk wax ne lépp lu bàyyi ko ci yonante bi mu xibaar na ko te du nu mën a teg bët waaye wér na moom wax na ko rek dañ ko war a gëm ku ko wedd rek ñu jàpp ne ab yéefar la lam ci njëkk a tudd nag mooy mbirum malaaka gëm malaaka moom bokkoon na ci juróom-benn yi nga déggoon léegi malaaka dañu di ay mbindaafon yu sell di leer naññ yàlla may leen ñu mën a soppiku melowoo yeneeni melo waaye faaw rek melow rafet lañuy melowoo faaw rek melo wañuy feeñe day nekk melow lu rafet lu baax wuteeg jinne moom bu dee soppiku di am yeneen melo itam melow yu bon a bon lay melowoo ni ki ab xaj wala jaan te it jinne moom lu mu soppiku melowoo ko rek say boo àtte ko ca loola malaaka amul góor amul jigéen amul lekk amul naan amul nelaw amul sëy ci seen diggante ndegam duñu lekk duñu naan it duñu xayta duñu saw duñu dem ci wanag daal
ñi leen yàlla binde it mel ñu lu may jëfe ndigal bàyyi tere malaaka li ko yàlla binde mënta mooy topp ndigal rek la man dañoo bari nag bari waaye boo xam ne yàlla rek xam na lim ba tollu ka gën ci mboolem malaaka yi mooy jibril bu jàllee mikail bu jàllee israfil bu jàllee azrail mu teg ca ñooñu solo mu yonante yi moom bokkoon na juróom-benn yooyu nga déggoon te ñi ñaari xaaj am ci ñi yàlla wax yi ba noppi ne leen ngeen jottali ñoo tudd ar rusulu te lim bi nekk ñetti téeméer ak fukk ñett am ñu wax ñetti téeméer ak fukk ñeent waaye ñetti téeméer fukk ñett moo gën a wóor ñi des nag di ñu yàlla wax yi rek néew leen ngeen jottali ñoom ñoo bari lool ndax nam ñëwee ca addis ba te ñëwee ko ci téere sëriñ bi mooy boo boolee al anbiyaaw ak ar rusul maanaam ñi yàlla wax yi ne leen ngeen jottali ak ñoom waxuñu te joxu leen digalul jottali daañu mat 124 000 te 124 000 yi 313 rek ñoo ci di yu am digalul jottali mu am ca nag ñaar fukk ak juróom ñoo xam ne da nga leen a war a gëm gëmu ko ràññeele maanaam xam seeni tur te jàpp ne tur yi ay yonante la ñu yàlla yónni woon ngir nga mokkal seen tur nag da ngay seet fi ko sëñ bi andi ci ay téeréem niki mawaahibul quddus wala tasawudu shubaan nga mokkal bayit yi moo gën a gaaw ci nga daal di mokkal tur yi ñaar fukk ak juróom da caa teg téere yi itam bokkoon na juróom-benn yi nga tuddoon léegi mooy téere yi yàlla wàcce woon ci asamaan jaarale ko ci yonante yi lim ba nañ ko daan tudde téeméer la ak ñeenti téere ñeent yi moom xam nañu seeni tur muy ak tawraatu ba yàlla wàcce woon ci Muusa ak al injiilu ba yàlla wàcce woon ci Isa ak zabooru bi yàlla wàcce woon ci Daawud ak alquran mi ñu wàcce ci sunu sang bi muhammadun sallallahu alayhi wa alayhim ajmain da caa teg bis penc moom it duggoon na ci juróom-benn yi nga tuddoon léegi gëm ko lu war la mënta ñàkk ku ko wedd dañuy jàpp ne ab yéefar la ndax dafa ñëw ci alquran ñëw ci hadis borom xam-xam yépp maase ci li mu ci teg nag ne mbirum asamaan mën na cee jublu wax yi gi daa bàyyi ko ci asamaan lu ñu war a gëm la ba tey mënees na ne da cee jublu rek ne lépp lu yonante bi xibaar ci mbirum asamaan si maanaam ci mbirum kaw niki aras ak kursi yoog sidratul muntaha ak albaytul maamur ak lépp lu mu tudd rek xibaar ko ci googu wàll ab julit war na koo gëm ndax yonante bi du wax lu may lu ko yàlla wax yu xamal ko